Adja tey damaa jékki-jékki di faxas ci internet bi. waaw ñaari vidéo ñett yoo faxas. ak site boo ubbee ak YouTube boo ubbi maanaam ci support yi. fekk fa Ouzin Coupe grand boubam. dëgg la. ma diglu Ouzin mu ni ma Aziz Ndiaye moo ko génne këram ca Tiwaawan. ndax nee nañu daal Ouzin la xaw ma grand boubou ba solo xaw ma daal lu mu ca mën a doon dañuy déglu ji Ouzin attentivement bu ñu ko dégloo ba pare. ñu xool bunt bi lan réaction ba fa amoon suñ paree nag ñu ubbi kàddu gi. xool nag xaar waa Aziz Ndiaye ndax li Ouzin di wax dëgg la wala am na leneen la fa xew lu ñu xamul. mais li ñu mën daal ku nekk victime ci internet bi ñu teg la fii. premier élément ñu dellu si waat. ki ma fekk mun ma yaakaar naa ne ma dugg ba si biir ba toog. Kër Aziz Ndiaye. dugg naa ba toog. boo gisee yenn vidéo yi dugg naa ba toog ba ma duggee ba toog. si la bi kilifa yëpp jóg macha allah yàlla suñu boom day dogal day may nit dara. damaa dugg si ñëpp jóg taxaw. portable bi tàkk ñëpp tàkk. ma ñëw nuyu ay kilifa. Aziz Ndiaye nag star nga nag. waaw Aziz Ndiaye sax. jot ma kaa gis wante xam nga yenn saa Aziz Ndiaye dafa am benn taaw ma doon nuyu. taaw boobu dama yaakaar Aziz Ndiaye fa la toog. dëgg la Aziz Ndiaye mu ngi toog beneen taaw la si laa fatoo ay nit ay kilifa. ne ma dama laa bëgg te yàlla tax kenn ki waa kër si Aziz da baax la. Ouzin Keita da ngay sama stress mu fatoo ñoom ma commencé déranger. da nga commencé woon déranger. non non maanaam ku ne di ma woo gis nañ portable bi tàkk am na ku doon jàng ñoom waaw ñoom taluñu loolu si laa toog benn sées kooku ne ma Ouzin Keita koo àndal benn videur la waaw ku dafa solu comme solu sécurité bu ne Ouzin foo toog man ko yaa ngi toog fii a ñi nga ànd ma ko ñi nga ñoom si ginnaaw amul fu ñu toog mu ma kaay ma wutal taafu baax kaa ma yóbbal VIP ma ànd moom topp ko daga de porte bu may jaarale mooy porte génne bi maanaam dañ laa nax. waaw bu nekkee li may wax ay fen la bakki Seydina Mohamed bakki laa ilaaha illallaah du ma fen si loolu kan laa mu laa de wala seen baaw si laa jàkkaarloo du ma fen ma génn kooku daal ne ma ban génne ba may dem porte bi man ko fa may jaar nii yow fii yaatu na de yi kon man ko kon ko Aziz Ndiaye kon bëri na ay porte nii moo ñëwal dat ma ñëw ba may génn si laa ba may génn la si la am kuy wax sama ginnaaw topp sama ginnaaw Njóogu Mbay waaw maa ngi ñëw topp sama ginnaaw naan keng di ree Njóogu Mbay moo doon reeta waaw est-ce que jaawale maa ngi ñëw du ma fen yow du ma fen am reetaan daal di beneen sécurité bi daan ne nangam taan sax day génn fi doo fi dugg daan ne man ku tax ma loolu lan laa def lu xew mu ne ma Njóogu Mbay moo ne Aziz Ndiaye moo ne nu génne la ma ne ko Aziz Ndiaye moo def loolu ma ne ko Aziz Ndiaye dafa woote guddi Seydina Mohamed Aziz Ndiaye dafa woote guddi gàmm da gàmm ñëpp ku jullit da ngaa war dem gàmm ndax am na chrétien yoo xam ne sax nañ dem gàmm da man lu mu bon ba dara si dëkk bi man Ouzin Keita Aziz Ala Ndiaye bu nekkee yaaxuñu toloxal ma maa ngi ñaan yàlla suñu borom yàlla ma yàlla atte yow maa ngi xamata loolu ndax man doomu tur pire laa jooma sama yére bi mais est-ce que couleur yi tamit couleur bi ci yére bi tamit moo xaw a doy waar tamit Ouzin nañ waxante dëgg tamit couleur yi lii laa sol dëgg la mais couleur bi ma taataa nga ñëw couleur bu ñu xool ci couleur ndax fii waxuma loolu bu ci xamal ci couleur ay kilifa nañ sol ay vert sol ay rose sol ay nangam dëgg la fii bu kenn jëmee couleur esantoon yi mais écoutez yére bi grand boubou bi mais couleur bi moo xaw a couleur boobu ñuy bañ a tudd quoi non maa ngi ñëw garam laa taxal leen non bu kenn koy sol dafa tàng sol vert nga ko def non Aziz Ala Ndiaye yaa da ngaa bëgg sëñ Babacar Aziz Ala Ndiaye yow yaa ne jullit nga Aziz Ala Ndiaye yow yaa ne da nga def social yow yaa ne soxol sëñ Babacar fañ nag taal ba Cheikh du toroxaat taal ba Cheikh du émile doomu aadama lii mooy élément bi ñu fa jël léegi nag dañuy dem xool bunt bi ba mu génnee am na itamit benn réaction bu ndaw bu fa amoon ñu xool ko dellu si waat dugal gaa yi di reetaan ñëpp a ngi di reetaan gaa yi reetaan leen waaye dugal de dañ ko dàq du fi ay jàng fi am lii gàmmu la dañ ko dàq gaa yi di war a reetaan dañ ko dàq daa ñu ko bu fi dugg du dugg tëgal mu dugg du dugg de en tout cas lii mooy li nga xam ne moom la ñuy jëlee ca kër Aziz Ndiaye rumeur yi nag bari na waaye bu ñu sukkandikoo ci Pawlish moom moo wax ni ki toppoon ci ginnaaw moo ne Aziz nee na nañ ko génne dem nañ ba ci biir ñu ni yëre bi mu taxoon xëy na moo tax waaye vidéo bu mujj bi bu ñu sukkandikoo ci ñu doon wax dañu ni ko fii ay jàngkat a fi nekk ay caaxaankat nekkuñu fi léegi nag ndax Omar lu yella laam lu yelluwul Ouzin wax na ko ci biir nee na chrétiens yi sax dañuy gàmmu ji ku nekk di gàmmu ji man su ma demee war naa mën a gàmmu ji ndax guddi yonent bi alayhi salaatu wasalaam noo jàngatee mbir yi waaw xam ne Ouzin ci li jëri ci kàddoom dafa ne xam da doon fecc da doon amul fu mu ne da doon fecc wala fecc non photo non dafa ñëw nee na lamp yi tàkk ku ne di photo léegi mu ne da doon kii léegi xam ne problème bi mooy Ouzin rek moo wax waaw nit nag ku mu mën a doon ci àddina dafa am dignité
da nga ko war a sàmmal dignité am. waaw mooy ak ku mën a doon ci àddina rek nag jàppal ni del gis nit ki rek maanaam nit jëmmi nit ki rek na doon jëmmi nit ki balaa ngay dugg ci personnalité mooy diw ak mooy diw parce que yàlla li ñu sàkk ci àddina nit a ko ci gënal te nit da nga ko war a wormaal nit kenn war ko toroxal nit dafa am dignité léegi beneen bi mooy bu dee dafa ñëw fu ñu ko invité wul te yaataluñ ko fa pour man war koo naqadi à ce point mooy ji nga def ci am loo xam ne fu laa koy mottali xatal yaataloo ma fa invité woo ma fa du ma fa dem wala bu ma fa demee am na bët yoo may xool sax ma am fullaay mën a rocceeku. mais mbër yaak communicateur traditionnel yaak ak ku fa mën a ne waykat yeeg ñëpp a nga fa. ak ku fa mën a ne parce que ji nga image xamul lu tax mu jar a defar. xam nga tey jii Ouzin Keita xamaluma ko dara mënuma ko waxal dara mais des fois nit day toll foo xam ne di affiché wu ak ñenn ñi parce que daa am yu jot a xew ci yenn événement nit ñi interprété ko neneen. léegi nag day tax léegi kilifa yi di maytu. mooy boo wootee nag ku ne mën na ñëw mais di affiché wu ak ñenn ñi am na lu mën a yàq parce que Aziz tamit ca Tivaouane tey ji melu fa ni Oumar Gueye maanaam dafa xejj ci kër sëriñ si te sëriñ si daa am nu ñuy doxee daf ci am image yoo xam ne duñ bëgg ñoom même bu dee ni day am sax mais loo xam ne dañ koy fesal ba ñëpp a gis ko moo tax tey ji bëgg a photographier wu wala filmer wu ak yenn nit yi tamit ñoom bu leen neexee ñu daw ko parce que li may faral di wax kilifa lu ca responsabilité di gën di yëg say liberté di wàññee ko parce que sa daraja am na fi muy toll daf ci am sénégalais yi du la baale ci dara tey am na nu kër Aziz Ndiaye doon xumbee wala mu mel ko tey jii yow doo traité Ouzin bu fa demoon di fecc wala mu melestiku wala mu sol fa loo xam ne tey dafa xaw a laal LGBT bu boobaa loolu lépp day daanu ci kaw Aziz lan la ñuy wax mais Aziz mi woote gàmm gi di woote ay milliards yi ñuy def ca jumaay Tivaouane de Aziz moo gàmmoo nii ci Tivaouane bu boobaa loolu mën na yàqal dara Aziz ci biir Tivaouane wala ñu koy xoole benn bët ci biir ay kilifaam waaw kon man mën naa d'accord ci mi tàmm ñi muy invité ak ñi muy recevoir ak ñi ni affiché léegi nga baal ma foofu ma jox ma jigéen bu dee yëg na ko li xew muy benn ab parenthèse la bu mu bëri bu dee yëg na ko léegi bu dee yëg na ko mën naa am yëg na ko léegi su fekkee yëg na ko nag moo ko santaane ku mën a ànd ak kuy kuusu ku ngemb di siit mënoo ànd ak Ouzin Keita ci gàmm non man je ne parle pas xam ne on ne choisit pas ses amis te des fois kii damay neex kii du ma neex man may tànn problème mu neex quoi man may tànn ki mu war a di àndal ku ma war di photo wool ku ma war di filmer wool mais du ñëpp laay kii parce que am na ci ñoo xam ne tey ji man mi tekkuwul dara am na ñoo xam ne tey ji boo ma daba ci mbedd mi bëgg ma filmer ak ñoom dama naa la baal ma wala photo parce que daa am na daal lu may daw wala am na lu may maytu sama diggante parce que fu yow egg du man egg fa te jëmmi Aziz sa Tivaouane nekkatul jëmu ju tuuti yoo xam ne tey ji am na yoo xam ne buñ ci déggee Aziz rek am na lu mu ko mën a yàqal loolu da des fois di ko maytuloo yenn nit yi aussi tamit dina xaw baax ci Aziz léegi nag filmer bi ñu ko filmer man fi mu àndul mooy filmer bi ñu filmer ci buntu bi waaw parce que loolu mënoon nañ ci bañ a egg maanaam bàyyi nga ko mu génn dem jar woon di filmer di wan nit ñi ni pa toroxal naa nit waaye nii laa ko toroxalee loolu moom jaru ko woon ma jigéen maa ngi koy wax Omar léegi Aziz sax mën naa nekk victime mën na am xëy na yëgu ko sama xalaat la rek léegi bu fekkee nag moom lu mu yëg lu mu santaale ndax jaadu na waaw man bii sax sooy bu sànq maa ngi ko doon xalaat ma ne lii est-ce que Aziz Ndiaye yëg na ko parce que parfois lu ñuy wax rek bu aayul dak yi ñoom ñoo aay parfois da ngay gis nit yoo xamante ne ni parfois damay wax Ouzin tamit moom mooy tooñ boppam parce que yow mënuloo man Ouzin saay su ma ko setloo mbooloo mu fa dem bu fa dammul table dana fa damm siis baa mu xeex fa peut-être loolu moom moo tax gars yi Aziz mën na bañ yëg sax day dem ay taabale gi wallaahi lazim fu mu dem non bu dee soirée parfois dafay dem di xuloo wala muy déconné peut-être man bu may jàpp ni loolu lañ ko génnee man peut-être man foofu laa xalaatee le fait fu mu dem gis nga interview parfois nit daf koy interroger sax mu jékki-jékki prier ci ko fauteuil yi def ay affaires yu nga xamante ne nii ay kilifa toog loolu tamit bu ko defee genre du ñu ñemee mu toog ci biiri nit yi parce que maa ngi dégg si biir waxam mu ni Pawlish moo ne xawma lan ne fii ay jàngkat ñoo fi nekk Pawlish ak li Ouzin di def daanaka benn la kon donc fu Pawlish mën a toog Ouzin Keita mën na fa toog peut-être moom moo war a defaraat comportement moom Ouzin Keita parce que mënuloo nekk artiste ba pare
bëgg a def buzz tamit bu mu la yóbbee yenn yi ma ngay dem di def ay manière rek ay yini mel mais man pour man Aziz Ndiaye si jëmee boppam yëgul loolu parce que lu toll ni Tiwaawan benn côté nag man dama ko xaw a yërëm Tiwaawan yaatu na lool ñi fa doon gàmmu bëri nañu lool mu bàyyi ñëpp ñëw si yow donc même su fekkee ni mënuloo ko génne sax nga teel ko araftu parce que am na nit yoo xamante ni bu ñu ñëwee nga leen fii kat nangam ak nangam bëgg naa nga toog nga régler ba gàmm gi jeex peut-être su ko waxoon loolu peut-être yii ni ñuy def nii yëpp wala ña ànd ak Aziz Ndiaye mooy kooku muy tudd ne moom Njoogu Mbay moom moo ko ne nangam ak nangam bàyyi leen ko mu dugg mu toog parce que vraiment nag ku bàyyi ñëpp ñëw si yow vraiment su dikkee si yow liiwal mais Ouzin dafa réglé wul nañ ko waxte dee sérieusement non wallahi lazim yërëm naa ko nag mais réglé wul parce que yi muy def moom moo tax gars yi teel ko génne mais niñ ko génnee noonu di ko kokkali di ko ree en temps si guddi Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam ngay woote social Aziz Ndiaye di def loo xamante ni nii ñëpp dañ koy wuy si ñu ñëw ñu dàq ko noonu toroxal ko na si jàngee moom itamit defaraat toogaayam fu mu dem mu civilisé tey def jëfi nit macha allah voilà xam naa mën naa am ci bërëb bi mu dem la rek mais daana dem Touba wala feneen te du damm 16 xam naa bërëb la rek bërëbu supp jalañ ba feccee xam naa lay dammee 16 yi ci li ma yaakaar mais day dem Touba mais du damm 16 nag su ka noo gisee yow lu ma metti la nag vraiment lu ma metti la gis naa ko eggalewu ma ko xam nga ndax lan du ma xool lu bon fa ñaaw ndax nit ku bàyyi fépp ñëw ba ci yow ñëw ba ci Tiwaawan li muy rëy rëy yëpp ku ne am nga dal moom dafa bàyyi lépp ñëw ba ci moom même bu dul nit gënul nit nit gënul kenn nit da ngay bàyyi nit lii bu fa ñëwee bu bàyyi ñëpp ñëw ci man maa tax nga ñëw ci man mais bu ko Aziz Ndiaye yëgee bu ko yëgul gis na ko ci internet bi su ko gisee ci internet bi war naa mën a woo ki nga xam ne moom moo di Ouzin wala mu communiquer waaw koy mais defuñu ko Njoogu Mbay mi muy wax Njoogu Mbay gënul Aziz di gënul ki nga xam ne moom moo di Ouzin ban koy gën di ko reetaan ñi koy reetaan ñooñu gënuñu ko ban koy ree am na loo xam ne nit moo ko moom man duma dem fu may dàqee duma dem foo xam da nga fay dem ñu lay ree wala nga dem foo xam même boo dul nit te Ouzin nit yi dul ci nit parce que am na foo xam ne bu fa nekkee correct na mais salaam ñu ne mbubb mi mu sol moo tax ñu dàq ko lan mooy mbubb dafa bàyyi fépp dem ci Aziz Ndiaye bu fa demee même bu dul dara war nañ ko mën a wormaal ni ko toogal même bu ñu koy dàq ñu woo ko ba mu ñëw mais ni ko kaay dem ci beneen kii place bu VIP mu génn nekk te ci yoonu génne nga ñu génne la ñu lay ree nee na ma naan fii yaatu na fii yëpp ci kër gi rek waaw fii ñu génn ñu ree nit gënul nit son yi bu nit ñi war nañoo wormaal doomu aadama yi mais di xool ñoo xam danoo war di toog ak ñoo xam ne waru ñoo toog rafetul kenn gënul kenn d'accord vraiment alaaji waaw maa ngi wax ba léegi baatum ndax yëg na ko mu yëgu ko bu ci amee bu ci amul ndax rafetlu nga lu mel ni am ca kër Aziz Ndiaye waaw xam nga affaire yi boobu Abu Uzair bul fàtte de Uzair rek daal la quoi macha allah Abu Uzair fii la fi demoon mitidu piir bitigu waaw 2019 Macky Sall ku bëgg Macky Sall sa loxo de kaw waay ñëw nangu micro bi ba amoon fa problème te boobu ci meeting ba la demoon macha allah donc mais lii am nii Aziz bu ko yëgee bu ko yëgul lépp day delluwaat ci moom yëg ak bañ a yëg parce que Aziz ñi ko wër dañoo war a doon ay nit parce que nit da ngay doon nit da ngay dimbali say ñi nga xamante ni bi ñoom ngay liggéeyal bu dee da nga ne da ngay liggéeyal Aziz parce que lii du Ouzin la toroxal mais Aziz la wane mooy kan maanaam ki def lii waaw Aziz la wane c'est wane wut Ouzin de Ouzin mooy ki nga xamante ni ki tey moom li tax ma ne la du Ouzin moo duy perte mais Aziz moo ciy perte parce que gàmmu gi mu gàmmu yëpp léegi nit ñi dañ naan waaw ndekete comme ça nii la mel donc loolu bu dee da ngay liggéeyal nit dafa am loo xamante ni da nga ko war a moytu parce que li Aziz def ci gàmmu gi yëpp après fii la mujj génne na Ouzin Keita waaw daanaka lii rek moo fa gën a fës këram sax lii mooy li nga xam ne mooy li gën a fës këram lii et pourtant boo demee def na ay bernde ay tiktokeur rek ñu ne ñu ngi fa woon di filmer donc ak Ouzin lu mu bu fekkee ne dafa ñëw te amut kii wit suñu borom dogal na nit ñi xam nañ ko mais nañ ko maîtriser même bu ñëwee maîtriser ko waxal ak moom parce que loolu mooy yaa ngi dimbali Aziz bu dee nag moo ko santaane nag moom mu ñaaw parce que bu dee li Ouzin wax dëgg la ne
moo ko santaan loolu la Ouzin wax. non waajee ko wax. waajee ko wax waaw mais waaw ki ko wax ne ko Aziz moo ne nga génn kooku wax na bu fekkee ne Aziz a santaane loolu. def na lu ñaaw trop parce que loolu waru ko def. Ndiogou Mbaye moom lan la. xaw ma kan mais en tout cas bu dee moom moo ko def na lu ñaaw trop parce que loolu waru ko def parce que nag gàmmu la ñu woote ca Tiwaawan. nit ki ñëw xelam daj la mu ne naa dem kër diw. am na kër ñu bari ñu mu xam ñoo xam ne demu fa. bu demee ba nga xamante ni bii tey ñëw na ci kër googu ak nu mu mën a mel toléré ko. parce que dañoo woote gàmmu du ñi ngay woo ñëpp dañuy def lu leen neex am na ñeneen ñuy def safaan ba am na ñoo xamante ni ñuy ñëw ñëpp nit dina ñëw ànd ak nit koo xamante ni kii mën na am comportement boo xamante ni bii mooy loolu mais da ngay gérer loolu yëpp il faut que nga xam ni boo xasee ba woo nit ñi ñooy sa buur bu ñu xasee ba ñëw am na noo xamante ni bii tey noonu nga war a comporter woo ak ñoom waaw parce que loolu mooy li nga xamante ni bii mooy li ëpp kii tey Aziz mënoon na rectifier le tir te defu ko mooy li su kaa wax léegi mooy woote waaw parce que le fait que gis na vidéo parce que yëg na ko mënu ko bañ a yëg na ko parce que fii réew mi koo fi wax ci moom yëg na ko ignoré nag am na bañ la mel ni ku la yëgut mais ñëpp a yëg yaa ngi dégg yëg na bu baax ni nga xam ne ni nga ko yëgee ni nga def ba yëg ko moo la ko jëkk a yëg sax donc nag li mu mënoon def mooy rectifier le tir woo ko mu ñëw mu toog ak moom ne ko maa ngi jéggulu yëgu bu dee yëgu ko mu wax ko ne ko yëguma ko yaa ngi dégg lu mu koy neexal mu neexal ko bu boobaa mënoon na ci sorti ak tamit ñu ne Aziz de vraiment yëgu ko woon comprendre nga moo waral lii mais bu bàyyee lii mu gën a continuer vraiment mbir la moo xamante ni bi day salteel ab deram moom ci jëm boobu donc yaa ngi wane ni man nit laa koo xam ne dama ouvert damay def ngir woon nit ñi ngir ñu ñëw wuy si guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit choisir sa kër ñëw fa mu am nen nu mu demee loolu yow ci sa jëm bopp lépp lay def léegi loolu pour dëggal li alaaj doon wax sax man bi ma dalee ci màggal gi sama kër am na garde waaw dama ko ba mu ñëw ma ne ko nag ay nit ñoo may seet si waaw ku fi ñëw bul ko génne laaj ma ba pare des fois sax mu gis yenn débordement day may woo ni ma kii ak kii gis naa ñuy jaar fi wala kii kan la waaw après ma vérifier su ma xamee ne ci kër gi la dal ma ne ko bàyyil c'est-à-dire nit bu dee da nga am ay gan yu lay dikkal bu dee am nga ay garde wala am nga ay frère wala ay kii da ngay wax ak ñoom mooy li saa wax pour dëggal ko c'est-à-dire Aziz man jàpp ma ni moo ko cautionné du ma wax ne nag moom la même bu fekkee ni yëgu ko itamit bi saa bi mu jàllee lii saa wax ni bu ko defoon affaire bi day daal di sooy bu même bu ko yëgul waaw même bu ko cautionné wul gis na ko ci internet bi waaw mais mu woote mu woo ki nga xam ne moom moo di Ouzin tey sooy bu tey mange du ma seet si tey ci sama kër waaw nekk sama kër ak man ma moom kër gi luy teraanga ma def ko ci kër gi lu fa nekk ci luy baax ak berne man maa ko fay def ma ñëw gis ñu ni kii kat dàq nan ko su ma toogee xëy suba internet bi dinaa ko xool parce que dinaa xool sama màggal sama gàmmu nan la demee di nga gis faay te affaire itam soo gisee faay di nga ne bu doon invitation sax xaaral ma woo Ouzin mais dafa ñaaw Ouzin dañ ko indi dafa ñaawul di ko def sérieusement man de neexuma ni ko def amul invitation parce que su ko amoon Ouzin du dugg góor daal daa war a su fekkee am na invitation xamee ñett fan la li nga bokk li nga moom ak li la boole te wala fi dañ ne yam leen boo dégg dafa am ku toogul place am yam leen boo dégg yam leen boo dégg bu baree ci jotaay waaw daa am ku toogul place mais Omar xoolal moom dafa fi mu daj imaginer mu jóge Dakar Tiwaawan dafa bari ay dal bien sûr su ko neexoon dem feneen bu ko neexoon dem mais dalul fenn xelam dalul fenn loolu ci Aziz Ndiaye mu ne ko nitu social nga lii la ko wax dégg nga wax bi ni mu wax Omar kenn du toroxal doomu aadama nit ku ne da nga koy jël def ko ni sa bopp tey su ma demoon kër Aziz Ndiaye bu ma dugg see mu am nu ma daan na ko woo man bu ma amoon version peut-être ñoom famille boobu noonu mais comme kii nag nee na moom day toji taabale ki ay kaas ak moom rek moo wax man des fois non xanaa ñàkk loolu moo tax non ñàkk civilisé doo dem ci ay gàmmu di toj ay kaas mais Ouzin da koy def mais bu léegi lu dund ci loolu dem rek di toj déedéet dem fa di falaay ak lu ne nga dugg waaw loolu lay def di prier ay kilifa yu fa toog billaay loolu ci xew lay doon mais am na loo xam ne rafetul man da ñaawlu naa ko sooy bu sérieusement duma la fen duma la nëbb dama ko xool mu xool ko ci pop ma ni dafa ñaaw trop ma eggale ko parce que am na lu ñaaw loo xam ne nit du ko def doomu aadama tey sa kër Touba lu muy rëy yëpp tey am na ñoo xam ne bu ñëwee ci yow doo leen toroxal te Tiwaawan ni mu ko defee moom Tiwaawan dafa rëy romb nan dalam bi nga bàyyi ko dem defee ko merci beaucoup parce que yaa woote yow yaa woote ku woote da ngay dalal nit ku woote da ngay teral nit ubbi sa dënn vraiment
waaye Ndiogou Mbaye moom mu wax na ko na woo Aziz na ko woo. des fois damay comprendre lu tax kilifa yi di maytu tamit doo comprendre parce que dëkk bi xaw a metti aussi des fois yow kilifa mën nga baax ba sa baax boobu di wëlbati contre yow. aussi déedéet nag des fois c'est très compliqué ci ñoom dañuy léegi kilifa mënatul dund ci réew mi normalement moo tax maytu bi bari aussi waaw. ko woo wax ak moom ndax Ouzin moom nakariwut a waxal mel na ni. voilà doy na waar daal. kan na xarit wax Ouzin. comme ni nga day péri waaw ma ni bu ko xam nga dégg nga ma wax ko si samay biir wax déglu ma wax la sooy bu doo ma déglu xam nga dama ne la non ba jigéen moom peut-être su fekkoon ñëw na jigéen def na ay vaar yu bari ci émission bi dégloo woo ma de dama ne waaw day përie ma ne amaana su fekkoon agsi na ñu woo ko ne ko dañoo bëgg kat guddi gi kat laajul lii ak lii ak lii man loolu wax naa ko sax peut-être bu ñu ko defoon amaana loolu péri yooyu ngay wax dafa am ay barabam maanaam màggali na te période périer ci ndéegam lay périer ak soirée ak affaire yooyu même sooy ba xale bu jigéen du ko interview naa ko yére bi la sol du ko def quand même mais bu ne la sol waaw cuub la non yére bi dara nekku ci dara newu si cuub bu rafet la sol macha allah sañ sa ba jekk dem seeti Aziz Ndiaye ñu dax man Mbaye pour man dañoo xeeb dañ ko xeeb bi ñu ko xeeb ba jigéen ba léegi laa xam voilà bu mu taxawee man nag neexuma ne ko moom parce que nee na fi kii day péré yamul ba yàgg mu naan daal moom ma léegi ne man war nañu koo leeralal boobu kenn daa xam fu mu moom de fi moom mi ngi périer ci émission bi rek xam ne tey Ouzin li mu war a jàpp mooy mbooloo ba bari woon na kër Aziz ña fa nekkoon bari na lu tax ñu seppi ko ci moom dong moom tam bu demee toog waaw loolu laa mu jàngale si mu na dem jàngale des fois mais li am solo daal du dàq mooy du génn na ko woo Aziz man mi xam Aziz moom la melul noonu. waaw mais en tout cas daal li daal def nañ ko xamu ko au fond xaw ma ndax non non Omar dama juddoo foofu ci benn mais quartier Omar xam au fond bàyyam xamoo ko. Alé Ndiaye xam ay rakkam ay lii voilà maanaam famille bu yaatu lan te mais jaboote aussi mais ci sa biir waxi nag yow yaa ne léegi dafa xeej ji Tiwaawan jege ay kilifa Non. kon yenn nit yi non dafa war a xool waaw ñu léegi fréquente fu Pawlish Ah, toog mais- kay mais su des fois fekkee tamit- war na fa mën a toog ak nag ñeneen ak ñeneen Omar yaa ngi bëgg a périer ah Amar Ah, yow non, non, non. yaa ngi ba jigéen bi jàpp non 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 Vraiment, man man am li na may yoo waxee xam ne maanaam du ma ko waxi nangu Ouzin rek laa dul jàpp benn version waaw pour man même di- ñun ñi koy déglu sax man jàpp ma ko ensemble Mais moo dàq tax bi may Omar moo utiliser ñaaw. baatu est-ce que Génn bi Aziz yëg na ko non léegi nag mbir su bi dee du yëg wax na- kese dafa am wax ak jëf gis Ak nga ko ca jëf, génn bi di ko ree. Di koy xeex loo xam ni gis nga ko Mais nekkul wax kese quoi gis nga ñu filmé ko moo tax ma jël ñaari vidéo yi xam nga su ma tegoon liggéey sax tamit mën naa loolu Omar boo demoon yem ci fenn wax ñu dàq kese la mais ko mais def. mais film boobu Aziz du ko santaane aussi non waxuñu la ne Déedéet. peut-être ñi koy def xam ne des fois ñi gars yi dañuy jege kilifa bëgg jàpp ne dañ koy defar ba yàqal ko yooyu day am waaw ñooñu wala ñu mais waaw erreur bi ñooñu mais la mais Omar Aziz gis na lii na ko woo gis na lii ñu def li ñu def Pour rectifier ko Ouzin sax kii na ko woo mais gis na non ko yomb na quand même gis na ko gis na lii du ne gisu na ko rectifier le tir parce que sinon day nekk tâche parce que ñu parce ngi que génn ay attention vidéo parce que soxna sinon fi mu doon tâche bi muy doon mooy ëllëg si biir am na ñoo xamante ni bii duñu dem de wallaay Azim parce que bu ñu leen joxut carte duñu dem xanaa ñu jox leen ay carte ma am nga na dem ñoo xamante salaatu ni def bii mën nañu bañ a yaa woon dem bari na ay foo xam boo fa demee après saa tëral la affaire yi bu naturel nag moo gën quoi nit ki gis naa booy sentir rek vidéo yu ñëw bari dem nañ noonu dafa nekk loo xam ne lu Mbaye neex Kouthia ak ñoom ñëpp ñu ngi woon foofu wala sax fu Mbaye Kouthia ne xam nga ni Fu Mbaye Kouthia ne. ak Mbaye Pawlish Mbaye nag day filmé de Mbaye day filmé de fu Mbaye Kouthia nekk waaw waaw léegi pourquoi Pawlish ñooñu Mbaye ñëpp ne fa ñu autoriser leen Ouzin am na fa place ñooñu ñëpp ñu autoriser ma jigéen day da ngay saboté ko oui ma non maa ngi lay saboté jërëjëf mais pourquoi ñooñu ñëpp ñu autoriser leen ñu def seen liggéey mennum Ouzin mën naa am na kon ci biir maanaam que lan la def réellement est-ce que Ndiogou Mbaye moomu est-ce que Ndiogou Mbaye c'est que lu ci mën a ne lu ci mën a ne lu ci mën a ne Aziz na ko woo moom moo ko War a bi mu woo. kii bi mu bi mu nit gisee du vidéo sagal bi rek na ko woo wax ak moom après Mu jeex. affaire bi jeex quoi voilà merci waaw loolu la rek nit du du wàññi leneen nit wax dëgg fa kenn gënul nit waaw. di nga xeb xal mu lakk sa dagga wallaay wallaay wala xadd karam naa ba ni non yooyu yëpp pour menacer yow it Ah, déedéet, non, jël rek bëgguma loolu. affaire yi amul menace non bëgguma loolu nit dafa am nit dafa sew na ko nit ñi woo dañoo wax ak sew. moom rek jàmm na ñooy incha allah voilà aywa mën na bañoon a mu mel ni ma ngay yëglu moom rési ba kon Adja ñu joxante dig daje ba suba suba nag Inch'Allah rabbi. man am naa ñaari invité yu ma lancé ñett yoo Waaw. xam ne war nañoo ñëw photographe ba doon photo ngoy dafa nekkoon ci wàllu yoon yéeg ak wàcc mais waroon na ñëw leeral kaawam Waaw. bu ci defee victime buur géwal war Buur na géwal ñëw ban? buur géwal ba ca làmb ja Gàmbi war na ñëw itamit que sëñ Moussa Sy dina dénkoon organisation daayira bi tey waroon na ñëw Waaw. mais nee na dafa am dese Kaolack moo tax Ndeysaan ñëw na ko incha allah yàlla d'ici lundi lu mu ci mën a doon daal ñett ñi faaw am ku ci teew victime dina waaw jërëjëf Inch'Allah. kii amatina solo